sant yàlla dañ fi ñëw tey ci Tambacounda ñëw pour jàppale suñu allié di Bougane Gueye Dany ñëw tamit di ñaawlu bu baax a baax arrestation boobu parce que tey Sénégal ñëpp mën nañ ci teg seen ay bët gis ngeen fi biig rek benn waay yëkkati fi ay kaddu yu ñaaw sax te yemul ci kaddu yi rek parce que lu mu def après mooy ñëw daanaka attaqué benn siège taal siège boobu te comme nu ngeen ko xamee y a eu une à la limite je crois que loolu amul kenn Sénégal kuy am xel ñaar ci loolu crime la te kooku ba tey kenn tegu ko loxo ñaari fan ngi nii ñu ngi ne est-ce que convoqué nañ ko gendarmerie convoqué wuñu ko gendarmerie kii nag di Bougane Gueye Dany doon jël ndimbal ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu di ko yóbbu ay mbokk fële ci Bakel ñu ne ko rab teg ci kaso gi lii mooy jubal jubante bu ñu doon wootee te may biiralaat wax ci nee naa ñaawteef bu ñuy def Dakar su nekkoon kenn ci ñun bu foo yëkkati woon kaddu yu mel noonu heure bi kenn waxatul suñu wax donc na ko askan wi déggee noonu am na ñu fi woote woon séparation des pouvoirs ñëpp xam nañ Sénégal ka amul kenn ku fi am sañ-sañ gendarmerie di la convoqué ñaari fan doo dem wuy ci convocation bi te kenn dem jëli la loolu Sénégal yi